nga yendoo yaa ngi si jàmm alhamdulilah man de maire bi sax gisuma génnam bu baax xam nga ne kii du man de man ki ne day war nga maa xam bu baax xawma kii xanaa ndax yaayam jum fortaatu la ku ko foraatu naan maay yaayam ko mel ne moom të def ko yaay kii nag kii di tontu nag moom tooñ nanu te nag banañ ko ak yàlla man ki ne mos xanaa Abdou Nger lañuy ger ba mu nekk ci télé yi internet yi mbali waaye man xam naa ki ma doon xam naa fa ma bokk moom nag topp na ñoo xam ne xaalis lañ ko jëndee newoon naa ko man Abdou xaalis du ma jënd su ma ko masaane dangam laa bëgg nee naa ko man xaalis du ma jënd de na nga xam ne man xaalis du ma jënd xëy na yow la xaalis di jënd ñu lay wax looloo wër ta wax wala nga di ko def loo waaye du man moo ne wax naa ko ci àddina mënulu ma ko dara ku dëgër bopp nag nopp bu dul dégg ndigal bopp ba barke du ca wax loo mën a wax rek fekk na man wax naa ba sonn ca Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba nëgë ni may wax mu ne déji lànk ñàkker sa rëyu làmmiñ plateau bu mu toog moo ci gën a ñàkker sa moo ci gën a rëyu làmmiñ mënulu ma ko dara su ma ko masaan wax kas ko moom ràpp mu ne ma yow dangaa faral Ousmane Sonko yaag ab Cheikh Abdou Doyam Ousmane Sonko ngeen àndal moo tax ngeen di bañ ko tudd topp jàmbur bi mu mat ko bàyyi foofu tooñu ko wax naa ko ba tey Ousmane Sonko tooñu la tooñu sa mbokk sa yónni wut ci moom mu sëgg ci moom rek di ko wax nee naa ko woon lii ngay wax Ousmane Sonko man ki ne nii nit ku ma ko doon wax ba na nga ni yóbbu naa la police wax naa ko bu dul benn du yaara ne ko li ngay wax Ousmane Sonko man mii nga xam ne citoyen laa ordinaire boo xam ne du awma genn garaat ku ma ko doon wax ba na nga ni yóbbu naa la police xamal na ne ñii bu amee ci moomu yoon dina xam. bu ca jógee dina régler dana bàyyi jàmbur su ca jógee dina régler dina bàyyi jàmbur yéenewu ma ko de bëggalu ma ko itam nag waaye daa dëgër bopp faaliwul kenn mënut a wax ak moom lu mu dégg lànk ne déj man kii xaw ma ko sax kii sax daa génnul ba ma man koo xam te xaw ma ko sax nag xaw ma ko xanaa kay ci ay partenaire am la bokk ñu di ko waxal waaye man xaw ma ko na nga fa dugg ne leen ndeyam xamu ko ndeyam dugg ci télé dugg génnul ci internet di wax xalaatuma ko. waaw Sidna Ousmane maa ngi lay siyaare bu baax sëñ Baye Mbow na ngeen def ñu ngi siyaare Babacar Gueye ngi leen di siyaare bu baax yaay Abdou Nguer ngi noonu audio bi ma waxtaan ak moom mi ngi noonu ñaar yi ma tontu mi ngi noonu maire bi nee na yaayam jum faraatu la waaye du moom nee na du ci wax tey du ci wax ëllëg ndax terewoon na ko ba sonn mënalu ko dara du mos a génn ci internet bi di ko défendre te li mu wax Sonko nee na moom mi bu doon moom lañ ko doon wax nga ne yóbbu na ko police bu yàgg diglu leen waxam jooju ak waxi maire bi yaay jum faraatu la nee naa leen woon du yaayam ni ma leen xamee yéen ñii ci téléphone bi noonu laa xamee yaayam du yaayam de yaay jum faraatu la rek xam naa da ko daan compal muy lekk rek loolu tax mu génn di ngaan nga ne waaye du yaay ji ko jur déedéet